loolu Naada Njaay wax moo am. kon yow gëm nga ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëwoon di jàng xam-xam si Baye Niass gëm nga loolu yow. man gëm naa ko kañ ci ni mu ko waxee. gëm nga loolu yow. man gëm naa ko man je le dis haut et fort. non Yunus bu ko may génn waaye dama ne yow da nga ne xaqiqa la bu fi ne gëm naa ko gëw ma da nga ne xaqiqa la xaqiqa la ñu bëggee si. yow sëriñ bi li ma wax dafa leer de man li nga xam ne dëgg li ma la wax. xaqiqa bi mënoo ko leeral fii lan moo tax mënoo ko leeral fii. lan moo tax xaqiqa bi mënoo ko leeral fii lan moo tax da ci amul digal wala. waaye boo ma laajee charia moom ma tontu la loo ma boo ma laajee si boo ma ko laajee ci zahir ma tontu la waaye boo ma ko laajee ci xàq moom du ma la ko tontu. man parce que loolu luñ nëbb la. zahir mooy wax jooju kéefar la zahir bi xam naa ko mais dama ne la yow xaqiqa bi leeral ma ko yow mi ne xaqiqa la leeral ma ko. déedéet xàq bi kenn du ma ko leeral sëñ bi xàq bi kenn boo ko bëggee. xanaa baaxul. soo ko bëggee leeral jëlee sama numéro ma jox la ko. ñu jaar non waxal fii ñëpp seede ñëpp a ngi fii. bàyyi xanaa loolu baaxul li nga wax xaqee boobu baaxul. xam nga yéen seen yi ngeen def nii ñun tuddal sëriñ bi. sa waay dama ne nga seen yii nii ñun tuddal ñun jaaxaluñu. dama ne xanaa loolu du lu baax. billahi la ilaha illa huwa laa lay wax yii jaaxaluñu de. Baye Niass ñu ko topp saa waxuma loolu ñu ko topp si nit. bu doon mbir mi kenn rek mala ay naxaata rek bu yegg si fii nii. sa waay leeralal ba xaqiqa bi lii laa la laaj li ngay wax yëpp waxuma ko leeralal ba xaqiqa bi. maintenant dernière chance nag bi may dernière chance kii du la leeral xaqiqa boobu noonu muy wax. waaw bi may dernière chance nga leeral ma xaqiqa bi. mbir moo xam ne si mënoo ko leeral si mbooloo mbir moom noonu mbiru lii la mbiru njaaxum la. non maa ngi koy déglu mu leeral ko bi may dernière kii nga wàcce ubbi sa micro nga leeral ñu xaqiqa bi. su fekkee da ngeen. ok comme gis ngeen ko kooku amul preuve nee na xaqiqa bi mënu koo leeral. pare moom gëm na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw di jàng ci Baye Niass loolu kufru. subhanallah kufru loolu. non mais man soo jàng jaaxal nañu quoi. ku yéeg faaw ñu koy topp di ko ba ñëpp xam ne amul lay parce que loolu pour ñu xam ne ñii mënuñu layal lu ñu lay faa ñu toppale da ba ñu sës